jërë ngeen jëf màggatum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam loolee Sud Quotidien nee nañu moo sabab ndaje mi ñu ubbi démb ci Ndakaaru ubbil yéenekaay bi fukki chef d'état ak juróom-benn ak i chef gouvernement ñoo ngi ci dëkk bi ngir war a teewe ndaje mi ñu tuddee Dakar 2 mu di ab sommet bu ñuy waxtaane nees di def ba tàqali déndub Afrique bi akub xiif la ñu fay waxtaane yéenekaay bi nee nañu bokk na ci nas ay pexe ba Afrique mën a mënal boppam ci li muy dunde mu di souveraineté alimentaire yéenekaay bi di Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne Afrique mi ngi sàkk pexe kàdduy président de la République Macky Sall mi jiite commission Union africaine ci journal bi muy wax ne dundal continent bi farata la lu jàmp Sud Quotidien mi ngi ñuy xamalit juróom-benn junni milliards yu waa Banque africaine de développement fas yéene dugal ci programme bi fii ak juróomi at yi di ñëw ñu ñëw ci Soleil national mi xëy ñëw moom it ci sommet bu Ndakaaru bi ñu jagleel souveraineté alimentaire yéenekaay bi nee nañu Macky Sall joxe na ñeenti ponk yi nga xam ne jàpp na ne buñ ca sukkandikoo Afrique dana mën a mënal boppam ci li muy soxla ngir di ko dundee laas yéenekaay bind ci xëtam mu njëkk ne lu ñeel mbirum sécurité alimentaire ci Afrique Macky Sall gàddu na xeex bi def ko xeexu boppam L'Observateur ne ko moom njiitu réew mi bi mu jëlee kàddu gi ci ndajem démb ma di wax na ne ngir souveraineté alimentaire mën a jàppandi ci Afrique il faut que dañu koy jaaree ci mbay mi wax na it ñeenti yoon yi mu jàpp ne fa la ñu war a mën a jaar ngir dooleel mbay mi ci Afrique lise ko nañu teg na baaraamam it ci lu jaaxal ñu bari ci Afrique ak ni muy dundee nee na Afrique continent la bu bari suuf suñu mën a bay waaye ba léegi taxul mu mën a mënal boppam ci li muy dundee Le Quotidien nañu fii ci Sénégal kuréel gii di Conseil national de sécurité alimentaire wax na ne bu ñu moytuwul lu ëpp benn million ngi doomi aadama ak ñetti téeméer ci am jafe-jafe lu ñu mën a dundee ci la ñu jëm ñu dem ci journal L'Info mi xëy di waxtaane wopp joo xam ne li ñu ci wax bariwul waaye mi ngi faat ay bakkan yu baree bari mu di hypertension artérielle yéenekaay bi nee nañu fii ci Sénégal ñetti nit yoo wàññi kenn ka dafa hypertendu téeméeri nit yoo jël ci ñi hypertendu juróom fukk ci ñoom rekk ñoo xam li leen dal ci ñoom fukk ak juróom-ñaare ñoo cay faju ci 17% yooyu di faju 10 rekk ci ñoom ñoo cay contrôlé wu ku wax wopp tudd garab Libération mi ngi ñuy xibaar ne section recherche bu Kër Massar teg nañu loxo démb ab réseau bu mag bu fa newoon boo xam ne ci ay faux médicaments ci la yëngu gendarme yi fekk nañu fa ay faux médicaments yu baree bari am na it ñeenti doomi aadama yuñ ca tegaale loxo ba ñoo nga leen garde à vue réewum Sénégal ak réewum France enquête dina kay nee nañu am nañu léegi ak déggoo gu jëm ci extradition judiciaire maanaam doomu tubaab bu am lante ak yoon ci réew mi ñu yóbbu ko ca France tëj ko fa doomu Sénégal bu defug lee xóot ca France ñoo ndi ko ci réew mi tëj ko fi enquête di laaj convention boobee ndax du instrument bu yees buy mën a maye ñuy toppee ak di traquer ñiy defi ñaawteef Pastef parti bi seen jiit Ousmane Sonko moom la L'Observateur xëy di càmbar aw melokaanam moom yéenekaay bi mi ngi waxtaan ak lu ñu to comportement bu Ousmane Sonko di comportement guerrier wala comportement nit kuy xaru li mu ne woon def na testament waajal boppam bu nuppi Vox Populi nee nañu gaay mi ci partem bi di waa Pastef topp nañu ay tànkam Birame Souleye Diop mi numéro 2 bu parti Pastef yéenekaay bi nee nañu yokku na ci xar mi karaw Birame Souleye Diop nee na Ousmane Sonko def na testament bu nuppi ñuy def nañu suñu bos pare nañu ci lépp Ousmane Sonko rek la ñuy déglu fu mu ñu joxañ ñu xool fa ñu xooli xët mu njëkk journal La Tribune mi xëy di ñu xamal ne ku yóbbu séentu ak lëngo mu dik alliance ci diggante APR ak Parti démocratique Sénégal ci élection présidentielle yi ñu jëm ni ñu doxalee ca ba ñuy folli Aminata Touré ci assemblée nationale yéenekaay bi nee nañu doy na ci sëkk ab takk te doorul ci loolu lépp a ngi tàmbalee ci gise bi amoon ca Qatar ci diggante Karim Wade ak Macky Sall ndax am na ay moyens yu ko mën a may mu jàmmarloo ak yi ko sëkkatal guddi yi ñu toll direct ci News moo xëy di laaj yu nu mel yi ko sëkkatal yéenekaay bi nee nañu moo di coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak la ca topp waxi troisième mandat gi ñuy ŋawtee ka jaabaajonge ci réew mi ak dund gu seer gi tere nelaw ñu bari ci askan way yeewoo ca tefes ga ca Mbuur jommi nañu démb ubbi L'Observateur benn femme moo fa dem ci armée ca quartier bu tefes sulli fa néew benn xale bu am ñaari at dagg loxo ba noppi jël la des ci néew ba sotti ci essence bëggoon koo taal ba far feeñ